bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. am na bis ñuy wax ci ku ñuy tooñ te mooy kuy jëfandikoo nit ne moom ba coow la bari lool Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu dégg ko laajte ñu wax ko Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu soppiku lool ngir wax ja daa di wax ne am na loo xam ne ku ko waxal nit wala nga jiiñ ko nit bu bis pénc baa la sun borom subhanahu wa taala di jëflanteeg yow man ahmadu mii duma ca doon dara. ku ñuy wax sëriñ Mot Siise jóg ne ko man fekkiwuma yëguma sama làmmiñ wii ba ko sunu borom bindeeg tey jii mësuma fàttaliku fu ma ci waxe lu dëppoog lu sunu borom diglewut. sëriñ bi ne ko loolu doyul bul fekke bul dégg bul gis. sunu borom subhanahu wa taala day benn buur bu xereñ te am xam-xam mbooleem xam-xam boo dégg ci nit wala nga gis ko moo ko xamal. sunu borom boobu nag du def mukk lu dul la war a am moo tax lu mu def noona la. man nag leeraloon naa lu bari ci lu mel nii boo demee ca sama téere ba ñuy wax ad-diyaafatu samadiya da nga ko gis waaye li ma ciy dolli rek mooy xamle ne lu am la am na bu wér. bu loolu jàllee melaw defin wi ñoo ko xam waaye sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne du digal nit lu mu mënut du ko aaye lu mu mënta bàyyi laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. moo tax ki loolu nekk ci moom na xam ne ab nattu la ci moom muy jéem a daw kem kàttanam di ko bañ a def ni muy dawee jëw ak fen. ba tey war nañoo xam ne seytaane ku mën a yàq la bari na lool lu nit jàppe dara te mu sori ko lool. moo tax maandu ak téye saw làmmiñ am na solo lool te yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku reetaane nit lu nekk ci moom faw sunu borom nattoo ko loola bala moo faatu. fi mu ne man jàpp naa ne jëw moo gën a bon fopp loolu ndax bu fekkee kii day jëfandikoo nit ki muy dund jëw moom mooy jëfandikoo nit ki ginnaaw bi mu méddee. ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma aqiihi mayitan fa karihtumuuhu. yàlla na sunu borom gën a dollee dimbali ci yittewoo ndigali ak daw tere yi ci barke borom Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu.